Xaadimu Rasuul ci sunu kii bu mujj ci New York ay grade yi mu doon ak yi ci daje moom lañ doon waxtaani moo doonoon thème conférence ba. Xaadimu Rasuul dama wax ne awliyaa yi xeet yi ñu doon ak martaba yi ñuy jaar ak melo yi ñu nekkee lu bari la. am na ci yenn ti garaat yoo xam ne kenn ki ko doon ki ko amee kenn lay doon ci jamono fii jógewu fi keneen du ko nekk bu fi jógee keneen nekk ko. am ci yoo xam ne kenn dong koy nekk ba yàlla sàkkee dënd bi ba fi nit dootul nekk saa taxaw du am ñaareel. am ci yoo xam ne dañu ne kenn dong koy nekk ci li yàlla bind waaye ñu bari woote ko kenn ku ci nekk ne mën a te ñi ko wax kenn ku ci nekk neexu la say wax neexu la weddi ak ci la nga xam ne ca nga koy sës di it loo xam ne léeg-léeg ay tegtal yu nit ñi gis la ba xam ne kenn mënul ne yow mii kat doonuloo ko fa te kooka ñu wax ne kenn dong la mën a doon te ñaar wala ñett woote ko wala mbooloo mu bari ñu ko woote am ci ñoo xam ne ñi mën nañoo weddi seeni wax wala gëmuñu ko am ci ñoo xam ne kenn mënu koo ñàkk gëm kenn mënu koo weddi waaye gannaaw bu ñu ne kenn lay doon duñu mën ne kenn la ci bu ñu seetee kan moo ko ci gën a yeyoo ci ñaar ñu ko wax wala ñett ñu ko wax ñu amul jaaxle ci kan moo ko ci gën a yeyoo ci ñoom ñoo ñu ko woote. ñi nga xam ne ki ñu xam ne dañu ne mooy xutbul xaws mooy kii yilif jamono ji nga xam ne benn nit lay doon ci àdduna féeg mu ngi fi keneen du ko ñaareel ci topp ci moom di benn nit ñu tuddee ko alwakil bu xutbul xaws bi wéyee alwakilu mooy ki ci topp ci daaira awliyaa yi xam nga ne foofu wàllu yu kese sax du fa dem faaw nga bokk ci siddiqoona yu mag yi wala aarifuuna billaahi yi kenn kooku ñaara ci topp moom lu leen la ñu tuddee al imaamaani nga xam ne bu fi xutbul xaws bu jógee ki ñu doon wax alwakil mooy toog place xutbul xaws al imaamaani ñaari imaam yooyu kenn ci ñoom la ñuy fab mooy ko jiitu mu remplacer al wakil boobu nga xam ne moo doonoon ñaareel bi bu ko defee awtaat yi nga xam ne ñeent la ñuy doon ñu fab ci kenn mu remplacer si kii ab daal yi nga xam ne juróom-ñaar la ñuy doon ci adduna te duñ ko ëpp ñu fab ca kenn moom it mu remplacer ci kenn ci ab daal ñeenti ab daal yooyu fi jógee woon nga xam ne kon xutbul xaws du ñàkk ci jamono waxtu mu fi nekkee rek kenn lay doon waxtu woo xam ne toog nañ ca diiwaan ba bu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñëwul mooy ki nga xam ne mooy jiite diiwaan bi li ñuy dogal ci jamono bépp lépp luy jëm ci jaam jóge ci loxo suñu borom tabaraka wa taala ci moom lay jaare jaam ba sokkee jot xam ne nit wàllu yu yàlla bind te ngay dund sa zawq bi nga am bi nga jagoo daf koo bokk ak yow sa jaamu yàlla gi ngay jaamu yàlla daf koo bokk ak yow la ngay yëg lépp daf koo bokk ak yow moo lay tëbb ci kem sa zawq ak kem sa martaba nga xam ne wund wi sax balay lekk janax ji ci ndigalam lay doon nga xam ne mooy xalifatullahi xaqan fil ardi kenn nit lay doon bu fi jógee dana am ko remplacé ñi ma waxoon muy ay kuréel yi ci topp ba aarifuuna yooyu ak siddiqoona yi ba ñuy jeex mu am beneen martaba boo xam ne moom lañ tuddee xatmul wilaayati nee ñu kenn la kenn kooku mu doon ñu bare woote na ko te am na si ñoo xam ne mënuñu leen a buñ leen mënul a dëggalit mënuñu leen a weddi ne moom la ñu ndax am na si ñoo xam ne joxe nañu ay preuve yu leer ku mel ne ki Muhyiddin Ibnul Arabi bi mu ne mooy xatmul wilaayati ba wax ci alfutuhaatul makkiyya ne binaa xatama allahu lwilaayata fantahat ilaynaa fa maa xatmun yakunu laha baadi fa maa faaza bil xatmi allazi li muhammadin min ummatihi bil ilmi illa ana waxdi man ci man la suñu borom mottalee wilaaya mu yem ci man beneen xatmu dootu amati sama gannaaw xatmu bi nga xam ne suñu borom jagleel na ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xeetam wi ci man la tàmbalee ci man leen amul kenn ku ñu mën a xam ne doon nga ko ku dul man dong mu joxe ay preuve bu njëkk bi nee na gis na boppam mu waaxu ba ca kaaba ga taxaw ci puuru kaaba gi wan kaaba gi kanam birig yi nga xam ne ñoom lañ ko baxee kaaba gi di détaché benn bu ci nekk jóge place am ñu wër ko juróom-ñaari yoon ñu wër néeg bi delluwaat place am ba mu des place benn birig boo xam ne birig nekku fa moom ci bopp mu nekk birigu or dal di naaw ba àgg ca place ba dugg ca yem ca képp mu mat
mu dal di nettali xadis bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne maa ngi mel ne kenn ci biir yonent yi koo xam ne nit ku bindoon tabaxoon këram ba mu jekk mu am benn biir gi rek boo xam ne bu manqué la man maay birig bu mottali kon maay xaatimu nabi yi mu dal di waxaat loolu bu boobu pro passé mu tegaat ci ne kii ku ko jiitu ku ñu wax alxakimu Turmuzi yi doon ko bari xam-xam di wàllu yu bindoon benn téere laaj ci juróom benn téeméeri laaj ne laaj yi juróom benn téeméeri laaj yi kenn du ko mën a tontu ku dul xatmu bi rek bu ñëwee te bu ñëwee tur noo tudd lay tudd moom Turmuzi mu ngi tudd Muhammad ibnu Ali bi Ibnu Arabi ñëwee moom it mu ngi tudd Muhammad ibnu Ali moo tontu laaj yooyu la ne maay xatmu bi bu desetee beneen tegtal bu ngeen wax leen ma ko moon leen ko ñu ne kon xatmul wilaayati Muhyiddin Ibnu Arabi woote na ko Cheikh Ahmad Tidiane woote na ko nee na mooy xatmu bi mu daataan woote ne mooy xatmu dafa daan wax ay taalibeem ne bu leen jàpp ne mukk xatmu bi kat moo ëpp sañ-sañ moo ëpp doole ci yàlla wala moo ëpp xam-xam wala moo gën a jege yàlla yeneen xutbul xaw si déedéet l'islam ci boppam sax am na laa biiru nit ki buñ ko tegee lu bakkanam attanul maanaam lu fitam attanul sañ naa def lañ ko sant te l'islam tere loola ndax yërmande yàlla Seydina Ammar ibnu Yasir bi nga xamee ne ñu ngi koy nakk ci ndox di ko jaaxaanal ci naaj yu tàng di teg ay doj yu rëy yu diis ci dënn bi ñu ko dee fitnaal di ko lakk naan ko waxal yonent bi lu bon ba mu wax ko bi mu tiitee ba dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko alkunaa ndax yéefar yi wax loo nañ ma loo xam ne dara jëru ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ba nga ko waxee lañ la bàyyi mu ne waaw mu ne ko buñ ca dellootul ca la nga waxoon suñu borom itam wàcc aaya ji ne man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani walakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhim ghadabun min allah képp koo xam ne kii weddi nga yàlla fekk nangu woon nga amug yàlla ba noppi gëmoon nga ba noppi waaye nag waxuma ki nga xam ne dañ koo forcé te biñ koy forcé ba mu wax li mu wax it fekk na xolam moom mu ngi sax ci ngëm gi mu wax loola rek ngir bëgg a mucc ndax liñ koy teg ëpp na fi tam kooku waxuma ko waaye ki nga xam ne moom moo dellu ci kéefër dëgg kooku merom yàlla dal na ci kawam kon suñu borom xamal na Ammar ibnu Yasir ne ko li nga def yoon may na la ko Sëñ Tuubaa bi mu àggee foofu bu doonoon nit ordinaire wala muy nit koo xam ne nitu yàlla la wala yu rek la loolu yoon mayoon na ko mu def loolu tàggoog ñoom lañ koy wax loo wala lañ koy def loo mu def ko ne sëriñ soo fa def dal ci génn waaye moom sañu ko woon ndax nee na waxtu bi nga xamee ne bind nañu xiifal nañu leen téye bu yàgg kenn ku nekk yaa ngi jaaxle xamuloo fu ñu la jëmee bi ñu bindee li nga xam ne mooy seen profession de foi génn nañ ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne liiral leen ko jàngal leen ko ba ñu ne nag signé leen mu ne moom nañ ko indil xalima bu musul bind fenn moom lay signé ñu jënd clim bu bees tax jox ko mu bind ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ak si noonu Seydina Ammar ibnu Yasir def lu dagan la ndax Seydina Ammar ci saxaaba yi la ñooñu dañuy def tasriix maanaam dañuy yoonalal ñi ñëw ëllëg li fi nga xam ne fi lañ war a jaar ndax ñun ñëpp bokkuñu li leen yàlla teg ndax ñi ëpp kàttan ba mën a yenu 60 kilos bokkuñu ak ñi nga xam ne 3 kilos lañ àttan Sëñ Tuubaa yan bi ñu ko yenu ponkal la ko àttan moom la ko suñu borom teg ñi nga xam ne nag dañoo war a tëral yoon bàyyi fii mu di yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak saaba yi àndoon dañu war a bàyyi xel ci ñi néew doole ak ñi am doole ak ñi digg doomu ak ñëpp moo tax sharia maasale lépp loolu moo tax Ammar ibnu Yasir wax suñu borom wax loo woon ko loolu ak yonente bi ngir bu ëllëgee buñ la ci sëriñ soosu nga xam ne dañoo wax la tax ñu bàyyi leen loolu ñu ngi ko tëral ci yoon waaye ndax dañuy nitu ordinaire rek loolu dagal na ci ñoom amuñu ca bàkkaar bu fekkee ne saxul ci seen xol sëñ bi nag bi nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ko wax xalam Seydina Hamza ni ñu ko defoon ci doju Uhud ngir mu dal di xam ne li mu jëm moo gën a metti fuuf lii ko dal ak li mu weesu moo ko nangu woon siñante ko te booba mu ngi toll ci martaba bi gën a kawe ci siddiqiya ndax as siddiq moom boo ko xasee ba àgg ca dara ci loo fasanteeg yàlla doo ci ak lor ji la mën a dal doo ci sañ a wàññi bën pusa ni nga xam ne noonu nga war a dëggoo ci say jëf ak say wax noonu nga war a dëggoo ci sa xol
fekkente ne xam ngeen ne Yaxya ibnu Zakariya bi nga xamee ne yëpp yi ñu ngi koy dàq ngir bëgg koo rey Iblis bi mu sotti koo jëmm dogale ko ne ko yonent bu toll ne yow yëpp yi di la sonal ngay daw rek te yow amee na digalal yàlla yaay xalifatullahi lépp loo digal loola topp sa ndigal neel garab gi xaral mu xar nga dugg ci rek duñ la gis nga noppalu mun wax nga dëgg de garab gi xaral waaye garab gi xar ñaar Zakariya dugg bi muy dugg Iblis daal di ngëpp ci laf mbub mi ba mu ne garab gi ubbu moo ci laf mbub mi ne laaj gaa ñu bëgg ko mu ne ñëw leen kaay fii la dugg mbub maa ngi nii ñu daal di dem jëli ab si teg ko ci bopp garab ga di ko siyee ba agsi ci bopp bi xar jëmm ji ñaar ba garab gi xar-xar bi daanu fi xarit bi ci des daanu fi ànd ak xaritu jëmm ji fi xaritu jëmm fi bi mu agsee ci xol bi muy bëgg a wonk suñu borom yebal Sidina Jibril ne ko rek bu ko waxee ma far turam ci diwaanu yonent yi Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu bi nga xamee ne ci néeg boobu tiis yooyu ñu ko fi tegoon yépp mu xam ne fii li mu jëm lii tuuti la muqaddima rek la ci li mu jëmi sañu la am won suñu borom ne lii tiis na wala métti na loolu mooy li gën a métti ndax li nga ko méttital bi nga ko méttital li ko gën a métti mooy muñ gi nga ko war a muñ koo xam ne dara ci xolam du am dara ci xolam loo xam ne ci kanamam wala ci benn cëram dana ca feeñ wala muy loo xam ne yëg na ko ci xolam ci métit ndax kon suñu borom dana ko jàjji te jàjji bi suñu borom bi moo ko gën a tiis loolu nga xam ne moom lañ ko teg ak li ñu koy bëgg a teg bu nu dee misaal nattu yi te nee ñu góor yàlla yépp ñu ngi leen di natte ci àndaari nattu kon daanu mën ne sëñ Tuuba mu yonent bi wee natt moo ko gën a bari li ci nit ñi fii ndax ki ñu rey benn yoon mu dee noppalu na ki ñu tëj kaso bañ ko génnee ba mu dee li ko dal luñ mën a muñ la waaye tiis yoo xam ne jaami yàlla yi la koy teg dafa ànd ak tiis yu la suñu borom ci boppam di teg te yooyu yëpp ngir li muy jënd jar ak ngir it xam ne yeyoo ne li muy jënd gis ngeen ka ko fekkoon ca gaal ga di ko wax naan ko am na geneen kilifa ak gu adduna boo xam ne ñëw na te yàquwul jaxasoogul ak waa réew mi xamagul seen tappale yi ak seen pexe yi ak seen mbañante gi boo bindee leetar rek ñaan ko doo dem te boobu mu nga ca gaal ga kon daañu la delloosi bi nga xam ne kooku dina ko wax di ko wax ba nga xam ne ngir maslaha rek diggante ma kooku ne nuru woon a yónnee sax leetar bi bu mu tàmbalee bind jajj bi ko suñu borom jajji moo gën a tiis li mu paase ci ay nattu ci metit gis ngeen ñaareelu jajj bi ci bi nga xamee ne tubaab bi nga xam ne moo gënoon a naqari deret gën a tàng bopp gën a soxor gën a toléré dara ci kilifa militaire yi bi mu xam ne moom si boppam moom Sëñ Tuubaa nee na mu ngi nattu ak gëmam yàlla ndax loolu gaa ñu baax ñi dañ ko daan def am na koo xam ne dafa daan dem ci àll boo xam ne dafa am ay gaynde ak i bukkeeg yooyu ngir di seet ndax gëm yàlla am ci wér na wala de di seet ndax dana tiit wala dana ko yàqal dara ci jaamu yàlla wala dana tax fitam gën a daladi wala xolam gën a daladi wala xolam rëcc ci dara lu néew ci yàlla wala déet ak ñi nga xam ne dañuy taxaw ci kaw tappaat taxawee benn tànk ba suba ngir di seet seenu muñ fu mu toll ak ñi nga xam ne dañuy sëpp jaleñ seen bopp rek mooy féete suuf seeni tànk féete kaw loolu lépp daanañ ko def moom itam bi nga xamee ne jóg na jubal waajooju dem bi mu àggee dal di wax bëkk néeg ba ne ko neel jiw tubaab bi maa ko soxla woon bi mu ne wax ko tubaab bi gëmu ko dafa ne kooku nga xam ne daanu ko soxla jéem koo gis mu tënu kooku mu ñëw fii déedéet loolu mënu la nekk bi mu génnee jànloog moom dafa dal di seet lu sëñ tubaab gën a bëgg pour neexale ko ngir loolu bi nga xamee ne xam ne sëñ bi encre la gën a bëgg ak lim ndax bind yi muy bind mu daal di fa butéelu encre jox ko bi nga xamee ne nangu na ko bi mu àggee suñu borom daf koo jajji goo xam ne réccu na sax lu mu doon nattoo boppam mu gas bu mu xóot mu sotti ca encre ja ab butéel ba suul ko beneen yoon ci mbirum boîte sardine jën yooyu nga xam ne bi mu gëjee jëfandikoo lépp loo xam ne yàpp la wala jën te loolu gëj koo def borom xam-xam yi xam nañ ne baaxul ci jëmmi doomu aadama biñ ko nee wamin xuma bi nga xamee ne noppi na ci lam ci laal raxasu saabu yi mu raxasoo ak li ko leen ci mu diwoog yépp balay fab xalima gi muy teggee yonante bi sallallahu alayhi wasallam ak suñu borom tabaraka wa taala lépp lu doon dañal xet def jëfandikoo na ko waaye bi mu ne necc xalima gi ba sëpp dañ wamin hum allazina yuzuuna nabiyya wa yaquluna huwa uznun dal gi nga xam ne moom la aaya ji dal ci xolam moo raw
saaiqa maanaam dënu gi nga xam ne bu dënoo da ngay defee ne toj na sa bopp ànd ak melax boo xam da ngay defee ne yóbbaale na say bët mu delluwaat ci boromam seetaat boppam beneen natt bi ci def ay melentaan la yoo xam ne dara taxul lu dul béréb bi mu daan nekk yàgg gi mu fi yàgg béréb bi xaw ko sàppi bu mu ko xaw a sàppi rek suñu borom suy ko lu mat juróom-benn téeméer ci ay melentaan yëpp sax sam ko te sañu cee wokk benn wala mu sañ cee faxas benn wala mu jóg fi mu toogoon nee na ma daal di xam ne sama bakkan moo ma jommal ma daal di delluwaat suñu borom daal di def xasida bi nga xam ne moom la tuube melentaan bàyyi ko dem mu dëkkee loolu suñu borom fu mu toll di ko xor ñooñal tubaab yi fu ñu toll di ko xor ñooñal boo léegi tumuranke doo gis wax ji ngay wax langue bi ngay làkk doo gis ku ko dégg doo gis dem ba doo gis kenn kuy julli wala kuy tudd yàlla ak yonent bi di ak tumuranke boo xam ne moom kese dara gënu ko metti ñu boole ca yeneen yoo xam ne yi ca biir la yoo xam ne kenn xamu ko wala kenn sañu ko wax wala kenn mënu ko wax ñu dëkke ko ba diir boobu la loolu yépp taxagul mu am loolu ndax bala ngay am loolu da ngay nekk xutbul xaws te jamono yooyu am na beneen xutbul xaws bu nekk ci jamono bi mu ngi ci yoonam bi nga xam ne moo ko xotti kenn mosu cee jaar moo ko njëkk a xotti te bu ci jaaree ba wéy keneen dootu ci jaar dara dootul jaar ci kaw tànkam bi mu ci jaaree woon ba bi mu gisee yonente bi sallallahu alayhi wasallam beneen gis boo xam ne wuusi naag gis yi mu ko daan gis mooy bi nga xam ne Seydina Jibril fàtteloo na ko mboolem wird wuñ ko masoon a jox ak ñaan buñ ko masoon a jox ak xutba buñ ko masoon a jox ngir suñ borom joxal ko boppam bi waas ci Jibril jaar ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam wird bi nga xam ne mooy wirdu qaadir bi ñu ko njëkk a jox ba biñ koy jox wirdu tijaan ci tegu ba biñ koy jox wirdul maaxuus bi nga xam ne mu ngi jógee ci géej gi xutbul xaws la xutbul xaws la jënd na itam ba lim jëndoon jar bañ xamal ne ko yaa ko moom joxaguñ ko grade bi ba biñ ko joxee wirdul maaxuus ba noppi lañ ko soog a jox grade bi grade xaadimu rasul lu maanaam li tubaab wax lu particulier lu maanaam privilège la loo xam ne suñu borom daf koo jagleel benn jëmm boo xam ne ni mu yëree xol yi jaam ñi ba gis muy xol bi ci gën a ragal yàlla gëm cee xam yàlla gëm ko cee bëgg ñu jagleel ko ko bi nga xamee ne jagleel nañ ko ko mu war koo jënd muy loo xam ne lii kenn du ko maye dañ koy jaay njaay mi tekki lu dul nattu seet ba xam yow mii yaa ko yelloo wala déet ndax boo ko nekkee ni mu waxee ne mulkul aalil baaqil qadim jaalani asna xadim liman lahu fadlun yadub usaanani fi lxidami waxul ni rek moom xadimu rasul rek la dafa ne asna xadim ñi liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp mooy ki ci féete kaw loolu la wax jaalani asna xadim liman lahu fadlun yadub bi mu ne mulkul aali mën na rek suñu borom tabaraka wa taala jox na ma def na ma may ki féete kaw ci ñi liggéeyal ñëpp yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa faayil ji mu di wasaf woo xam ne suñu borom a ko jagoo te mu am lu mu tekki mooy mulk nguur buur mooy ki sañ a joxe lu nekk te mooy loo xam ne koo xam ne lu mu joxe kenn dootu ko nangu te mooy loo xam ne mooy ki nga xam ne lu mu joxe keneen mënu koo joxe ku dul moom ndax nguur ci loxoom rek la nekk mulk bi ku ko moom al aali mooy ki kawe ki féete kaw ñëpp te mooy suñu borom tabaraka wa taala loolu dafa dellu attribut yooyu maanaam wasaf yooyu dafa dellu ci melaw liñ ko jox liñ ko jox nguur la boo xam ne du soq ba saa taxaw bu saa taxawee rek lay gën a dëgër lu féete kaw la it lépp lu ñu jox foofu ñëw gannaaw bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam wéyee ndax sallallahu alayhi wasallam moo gën a moo féete kaw ci jaam ñi benn jaam bu xalaat am seen maqaamaam amul kon ki nga xam ne moo ko gën a jege ba wax ne suñu borom bëggloo na ko sama jëmm ji ba ma gënal ko ñëpp day melowoo xam ne keneen du ko melowoo ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu seetee suñu borom tabaraka wa taala ak ñaari kiiraay yi gën a rëy ci yi ko yiir ba nga xam ne nit mënu koo xam ndax li nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ne suñu borom am na kiiraay yoo xam ne ñii ne juróom-ñaar fukki junni ñii ne juróom-ñaari junni yi kiiraay yoo xam ne bu ko muri woon
subahaatu wajhihi tabaraka wa taala day lakk gisub xolub képp koo xam ne bëtam dal na ca maanaam bëtu baatinam dal na ca kiiraay bu njëkk bi mooy ridaawul kibriyaa yi kooku moom xel xalaatul di xam lu mu doon ak na mu demee kiiraayu ñaareel bi mooy alxaqiqatul muhammadiya alxaqiqatul muhammadiya leer bëggoon na noo xam xasaay bi sëñ Tuuba dàqe woon melal dara jëlal micro bi bu baax la xay ci daal mu àgg ni ndax loolu jëm si ci sëñ toujours ci sëñ Tuuba la ñuy wax waaw daan jëm si ci loolu alxaqiqatu muhammadiya waaw kay alxaqiqatu muhammadiya nga xam ne lu jógee ci ridaul kibriya benn mbindeef benn malaaka benn yonent mënu koo attan lu ca toll ne bën bënu pusa buñ la ko tegee nga seey ndax gis ngeen ne yonent yàlla Musaa alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ne mu ngi ñaan suñu borom na ko gis dama la bëgg a gis may ma gis la suñu borom xamal ko ne ko attanoo gis ma ndax montagne bi moo la gën a dëgër te attanul gis ma booba daf koy wan rek ne ko lu diis la nee ñu lu toll ne bën bënu pusa la ñu xotti ci kiiraayu ñaareel bi doj wa mokk ba def pëndax Muusaa xam ngeen ne xëy ji suñu borom yi tabaraka wa taala kenn ku ci nekk suñu borom daf lay may di la xajal ba nga àgg foo xam ne dana ne la yemal fii gis nañ ne ñooñu ñëpp ku dul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na fu la suñu borom jàjjee suñu borom boobu benn mu nattu la wala mu xañ la nga koy laaj wala mu doxale beneen kiiraay sa diggante moom mooy bi ci yées wala mu yedd la mooy bi ci gën a woyof ci yonent yàlla Muusaa noonu la ko suñu borom yedde moo di mbugal moomu leen maanaam xotti ci kiiraay lu day na bën bënu pusa mu xëmloo Muusaa mokkal doj wa mu taxawoon ba ximmi kon wanu ko la mu doon laaj ba noppi te fitnaal na ko Noox bi mu ne rabbi innabnii min ahlika wa inna wa'daka al-haqq wa anta ahkamul haakimiina moom itam suñu borom daf koo jàjji xupp ko falaa tas'alnii maa laysa laka bihi ilm innii a'izuka an takuuna mina al-jaahiliina mu dal di tuub delluwaat ci boromam naka noonu itam Ibrahima bi mu ne rabbi arinii kayfa tuhyil mawtaa moom nag laaj na loo xam ne moom dong ci mbindeef yàlla bind yëpp yonent yeeg malaayika yeeg wàllu yëpp moom dong ko mas a ñeme suñu borom wan ma secret bi ngay dekkale way deeñ mu laaj lu rëy loo xam ne mel ni mbindeef mosu koo laaj te mel ni mbindeef ñemewu koo laaj lan moo ko may xaritoo gi mu xaritoo ak suñu borom bañ ne Ibrahima xalilullah yonent bi sallallahu alayhi wasallam xalilullahi la waaye teg suñu borom daf ko jox ci teggin loo xam ne tax na bi ko suñu borom ne xoolal dafa kersawu ba sëgg Ibrahima secret bi nga xam ne diggante nga xam ne suñu borom rek a ko jagoo nga xam ne jaam ñi amuñu su dul muñ dogal bi moom la laaj na ma ko gis nga xam ne suñu borom doo ko war a xam mu bëgg koo xam laaj ko suñu borom waaye xaritoo gi mu xaritoog suñu borom tabaraka wa taala mu jàjj ko ba noppi won ko lu ci néew la bi mu ko ne awalam tuumin da nga gëmul suñu borom xamal ne ne Ibrahima gëm na waaye daf koy xamal ne lu foor la laaj mu ne bala walakin liyatma'inna qalbi booba Ibrahima nee ñu dafa àggul ci daraje yonent ci alxaqul yaqin mu ngi toll ci aynul yaqin te àggul ci xaqul yaqin ñu ne xaqul yaqin la bëggoon a àgg nag mar mu metti lu maroon naan ca te àggugu ca moo waral mu xër bopp laaj suñu borom secret boo xam ne kenn dara attanu ko dara xamu ko dara yeewu ko lu dul suñu borom tabaraka wa taala bi nga xamee ne nee na ko nga jàpp ñeenti picc mu jàpp baaxoñ jàpp ko tax